xew TV ba tey asalaamaaleykum salaamaaleykum maa ngi nuyu tous les citoyens Sénégal di nuyu ñëpp di leeral benn affaire xam tax may wax nii nii ba su ma neexoon dem beneen chaîne internet wala ma dem beneen télé wax ko fa mais am naa fu may waxee am naa site internet am naa site bu may liggéeyee lu xew TV mën naa fi wax lu ma neex te ku bëgg wax dégg bépp Sénégal ba am lu la metti ak lu la jaaxal loo bëgg wax ngir yàlla ñëw si lu xew TV nga wax ko fa de nga xool démb ba ma Sonko dafa woote woon wata Colobane xam pourquoi may def interview bii nii pour Sénégalais ñu xam ni Sonko ñoo ko fal Diomaye tamit ñoo ko fal faut ñu bàyyi suñu xel bu baax ñu bàyyi maa ngi nit ñi ñuy utiliser ak nit ñi ñuy sacrifier di leen sàkkatoo yooyu Sonko du maire de Sonko ministre la bu te maire Colobane boobu noonu xool maire Colobane moom mooy maire Gueule Tapée moom mooy maire Fann yéen a may déglu bu baax te maire boobu noonu ko fi teg Macky Sall moo ko fi teg il faut nit ñi bàyyi seen xel ñu bàyyi yàkkamti bàyyi nit ñi ñuy sàkkatoo di teg seen xel pour nit ki mën na ko fal même pas 3 mois nga yor sa làmmiñ di wax rek mel na xar bu màkkee ngooñ ba pare xoolal te maire bi moo yor foofu noonu xaw moo yor Colobane waa Colobane li ñu kaas noonu dëgg la Colobane lépp ay magasin la Colobane du marché ñoom loolu doon bëggoon kaas du marché maanaam am na maquette à part waaw mais Colobane dëkk la quoi maanaam quartier la waaw mais ay nit ñoo fa dëkk mais Colobane tey boo demee lépp ay magasin la Sonko fekkewu loolu bi muy am Diomaye tamit fekkewu loolu bi muy am nanu bàyyi suñu xel ba ñuy waaw mais Sénégalais du ay dof ñun ay nit lañu parce que mairie bi xoolal mairie boobu noonu moom mooy mairie Médina moom mooy mairie Yaraax bii ngay gis nii wa tey boo ñuy xool quartier bi ñuy xool Dalifort tali boo xam te ni moo gën a bon ci tali yi pourtant du maire yi xool Dalifort de maire Yaraax moo ko def maire yi il faut ngeen xam ni maire yi te maire yi dañ leen fal te maire yi ñoo fi jiitu président bi jiitu fi ñii ay maire yi ñoom seen at moo demee noonu ñoom dañ leen fal wate maire maire dëkk bi wate ñu bare na ko pour ñoom Sonko moo yëkkati gars yi nekk Colobane non du Sonko de du Sonko du Diomaye loolu mairie Colobane bi la moom moo yëkkati gars yi moo daaneel gars yi seen bagage yi moo ko boole si ay projet pour xeex maanaam société Sonko bi pour xeex projet bi loolu suñu maanaam pour salteel bu leen fàtte ñu opposition bi ñu nekk nii ay milliardaires de opposition bii nii ay milliardaires lañu nekku na ay pauvre de yéen après dañoo mën a campagne mën politique ba pare yor xaalis maanaam man je parle de la jeunesse ñu bàyyi suñu xel Sonko Diomaye noo ko fel même pas 3 mois sax ku nekk di wax ñu waxante dëgg yàlla wax nit ki xool loo bañ lëkk nangul nit gaaw na Sonko am na lu mu def suñu na nga ko bàyyi mu liggéey nan leen bàyyi ñu liggéey mais pas de salteel wata lu ji njaaga nag wata mairie Colobane mooy njaag moom mooy jaxase carte boobu noonu indi problème boobu noonu yéen Sonko xool waa Colobane ñoo doon xeex mais démb booy wax nan ko wata man ñëw naa si affaire bi man 10 000 problème man ñëw naa fa mais taf ay xoola ay APR ñoo song ma bëgg xeex ak man ndax parce que ñoom ñoo tàmm chaque événement bu am ñu dugg si manifestation jàmbur di salteel et puis may ñaan bépp patriote ak képp ku bëgg Sonko am événement bu mën a am ni ku nekk na nga xool ki nga dendal lu muy def ñun ñoo mën a sécuriser suñu bopp su ko defee ñu am jàmm policiers yi am jàmm état bi am jàmm Sénégal yi am jàmm jàpp nañ fa benn défaillant foofu mu ñëw fa nit sàkkatoo ak takk maskam ba gis ngeen ko te man gars yi song na ma si ak xolo waaw mais gars yi song na ma man Colobane la xolo Colobane lan ma songe man bëgg xeex ak man te booy Colobane ñoo si jàpp sax te ñooy waa APR nu lu ma leen def ku mu neex nga faral ndeyu ku la neex ku mu neex nga ànd ak ndeyu ku la neex ki fi nekk nag yàllaa ka fi teg bàyyi leen ko mu liggéey quoi. waaw ba pare su ma fa jógee dama ñëwaat si Dof Ndeye li muy def dama koy ñaawlu ba mais je te dis la vérité dama koy ñaaw parce que ñëpp ay Sénégal lañu quoi waaw mais damay ñaan rek te yàlla moo tax damay ñaan état du Sénégal damay ñaan nu jégal ko nu baal ko ndax fi ñëpp ay tooñ parce que li passé li ko dal baay dal na Pape Sidi waaw mais dal na doomu xool Bécaye Mbaye itam dal na ko mais tooñ nañu otoom xam nga soxor tamit baaxul nit ki mënu dem concert waaw mais ñëw podium taxaw fa si podium bi xool g waaw mais gaaro torogam yow nga jóge fee sax xeer dëggan day oto bi xool toj ko ba mais takk sa masque ba après bëgg demee noonu ñii mën nga leen tooñ mucc mais ñii mën nañu muñ ñii mën nañu muñ xam nga tooñ tamit du gàllaaj ñu waxante dëgg te yàlla moo tax
waaw may ñaan rek état du Sénégal xool nu nga ko mën a dimbalee Dof Ndeye na nga ko dimbalee ba pare dimbale tamit xool Anbes parce que Anbes tamit rappeur la tamit mu ngi si kaso bi si affaire de drogue booy bu ndaw la na nga ko jàppale. waaw fi may daanale xam fa laay daanale mooy si affaire de Macky Sall ak Sonko c'est Macky Sall xool opposition bu am fii moo ko fi créé il faut ñu xam ne ñun opposition bi fi am nii waa mais ay milliardaires lañu yéen mën nañu xeex te am nañu xaalis tey waxkat lañu te problème bi si mairie bi la lu ji njaak booy mairie Colobane mooy njaak yee comme mairie Dalifort bi nii xam dégg man tamit dafa amee comme mairie Yaraax bi ni mu sàkkatoo Dalifort pourtant Dalifort lépp naas lépp la ñu karole amee côté boo xam te ne xoole mairie Yaraax bi moo ko géré amee maire yi nañuy def seen liggéey il faut ñu xam ni maire yi Diomaye falu leen Sonko falu leen maire yi fi nañu fekk maire yi ñoom ñooy monsieur le maire ñoom fi nañ leen fekk waaw mais ñi si ëpp nag ay APR ñi ay PS la ay PDS ay PS. waaw bu ñu fa jógee nag dañuy dugg si li ñuy wax maanaam affaire de culture Sénégal ñun foo ñu waxante dëgg maanaam foo ñu waxante dëgg quoi il faut ñu dem bay yëpp pourtant ñu ngi dem Espagne jaar si gaal yi pourtant bu ñu demee Europe xool dañuy bay léegi nag état bi nag xool état bi xool Sénégal am na ay àll yaatu na gis nañu ministre bi xam nga lu mu tudd sax ma buuba daal mi ngi def si affaire yi xool culture bu naat mi ngi dem seeti baykat yi mi ngi wax ak ñoom mais léegi moom na proposé jeunesse bi ay salaire ngir yàlla xoola monsieur le ministre wa mais proposé benn salaire pour jeunesse bi waxal si télé yaay dégg génnal télé nga wax benn interview nga ni ba mais képp ku bëgg a bay te fin de mois am nga temps numéro téléphone baa ngi nii xool fii ngay jaar mais Sénégal ñun ñoo ko mën a defar ñun suñu ay xalaat seen xalaat ba mais Sénégal yaatu na pourquoi gars yi mënuñ dem bay ba parce que xaalis moo génnagul te gars yi nangooguñu fay mais ne état nag état xool ni la mën a jàppalee population maanaam mu génn munin ñu fay jeunesse bi nanu teg ay salaire si table bi quoi ñun bàyyi faa ko soo bayee barke yàlla man du ma bay de xam nga sax luy bay mais ba ma nee 500000 sax par weer man damay bay parce que munin la ab 500000 la mu ngi ci faj sa soxla mu ngi ci faj say néeg lekk si dund si ba mais dee bu ñëw nga dee ndax ku ñu si nekk si muuti nan dem bay nanu xool monsieur le ministre li ngay def monsieur le ministre li ngay def kontaan naa ci trop bëggee rang di la gën a bëggee ay conteneur ba may proposé xool jeunesse bi ñu dem bay ba may tegal nag ba may salaire bu baax nga jox ko booy yi Colobane mu ngi nii marché ambele yaa ngi nii dëkk bi amul dara de xawl gars yi ñu ngi chômeur instant bi nii mais ñu ngi muñ ndax ñoo bëgg Sonko bëgg Diomaye ñu ngi muñ nag ndax dañ bëgg defar waaw mais il faut ñu créer ay société maanaam ñu créer ko Sénégal gars yi di ko bay mais comme ki nekk si kaso bi si génnee mu dem am lu mu liggéey da ngay dugg sax jël nekk si kaso bi génn kaso ñu jox la papier libéral ba fa naan la bu fi ñëwaat waaw mais 20 ans nga tëdd ko kaso doo fa génn 100 francs il faut ñu exploiter suñu bopp yee kii defar dàll ñu jàppale ko si dàll bi muy job kii ñëw ñu jàppale ko si ñëw bi muy ñëw ku nekk xool fi ñëpp am métier ku nekk sa métier bi nga nekk ubbi leen société ay usine ba mais usine lii mooy defar lii mooy defar mais lépp dañ koy jënd si amee tubaab yi amee ganaar bi ñuy lekk sax dañ koy importé di piquer ndey ganaar yi bay ganaar yi di newe ñuy lekk ay xaw ma am na benn foie bu génn xaw ma res la xaw ma foie la ba mais loolu ban foie la foie boo xam ne bàyyi du jeex xaw ma foie nag la xaw ma foie mbaam xuux la ngan di foie tamit pe ñun di nga tunu kenn mais musulman day lekk musulman chrétien lekk chrétien keneen lekk leneen mais affaire yi foo ñu wane affaire yi mais pas yu sàkkatoo gars yi nii la gars yi defoon Serigne Touba Ndar yee pikir xar mi yee ak deretu xaj moo tax gars yi lekk ci yàpp bi seen biir di mbaw nanu bàyyi suñu xel moo tax yàlla si alxuraan yaa óolu el ba bi yéen borom xel yi laay waxal il faut ñu jàppale Sonko ñu taxaw ñu xam ñun ñëpp ay Sénégal lañu amul policier amul gendarme amul DIC amul section amul brigade nous sommes des patriotes nous sommes des Sénégalais danoo xeex ba sonn nan dem bay lekk dundee am suñu muur suñu wërsëg quoi mais si kaw état bi nag génne proposition bu carré maanaam salaire bu carré tekk si loxo jeunesse bi il faut ñu fay jeunesse bi parce que jeunesse bi amuñu job bay Jakarta moo fi am ak la marché ambulant mais amul liggéey c'est-à-dire la vérité dëkk bi amul job amul da te booy ñu ngi galère mais après lii mën na dem ba jur leneen ay problème ay guerre ay fippu ay jaar si gaal yi rang